bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi nuyu mbooleem ku fi teew di ko tatagal te di ko baalu àq te baalu àq ñëpp. wax ji nag daanaka sëñ Jili Abdul Xaadir wax na ko lépp. daanaka ñun dañuy nafar ak saraa rek waaye li ma ta wax lépp wax na ko. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi te képp kuy liggéey boo ngoonee da ngay ñëw ne ko lii laa def. ñu ngi koy siyaare di ko nuyu bu baax a baax. di teg ci nuyoo bi Cheikh Mamadul Mamoun mi nga xam ne rakkam la nekkal ko fi ak Cheikh Abdul Latif moom sëñ Murtada. di nuyu borom dëkk bi muy sëñ Koli Fay ñu ngi koy siyaare bu baax di ko wax ne ko alhamdulilahi rabbil alamina. sëriñ Maodo Mamoul Hayaat mii leen dikkal dey ndimbalul yàlla la ci yéen tawfeexi suñu borom la itam ndax Touba sori na man Touba laa xëy tey ji maa ngi ñu bari te xam nañ ne yoon wi neexul waaye liggéey lislaam ak liggéey Sëriñ Touba jaral na ku nekk lu ne man boog jaral na ma ko man ndax tukki bii ma ànd ak Sëriñ Maodo dey te lislaam rek ak liggéey Sëriñ Touba tax mu jóg ni njëkkewu ma ko Sëriñ Maodo mii te sama rakk la Sëriñ Murtada bàyyi sëñ bii ànd na maa moom ay tukki fuute yoo xam ne dafa may fàttali sama tukki tey bii dafa may fàttali tukki yooya ndax fuuta metti na yoon wa gudd na waaye Sëriñ Murtada daawul noppalu dëkk bu ne mu ne fa na am dara léeg-léeg dañ na egg foo xam ne ventilateur boo ko taalee doo tàngoor wi jóge ci ventilateur bi képp doo ko mën a dégg te loolu liggéey lislaam Sëriñ Moodu nag tànk yooyee moom lay dox moo ma fàttali loolu ci yoon wi ñu ànd Amérique bi fa Sëriñ Murtada di dem di dindi ji lañ fa defoon ca musée Chicago maag Sëriñ Murtada ñu àndoon tubaab bi dafa bindoon wala ci lenn ci bokk yi wane ne sëriñ bi dellu siwut bañ def ko ca musée Amérique boobee keroog ba ko Sëriñ Murtada dem di effacé ji maa ngi ci ginnaawam kon yoon wi du tey laay ànd ak yoon islam waaye yoon wi day jiyaat te ñun jiyaat rek lañ ci lañ judd ci lañ fas yéene dee. Sëriñ Moodu mii nag yàlla da ko dimbale ci jiyaat jooju defal ko ci tawfeex joo xam ne bëriwul ñu ko defal ndax lii mu liggéey lislaam day man di wax dëgg yàlla sama rakk la ñoo bokk ndey maa ko mag ci wàll ay at waaye moo mag ci maanaa ñoo bokk nag ndey benn ndey sama xarit la it nag yàgg nañ ñu bari ci jotaay bii xam nañ li ma séq ak moom ndax bari na fu muy woote dana ma fa gis te la tax mu dafa gis mooy ak njàmbaaram ak bëggam lu baax moo tax may lépp lu mu woote te lislaam tax ma jug may ànd ci ak moom ndax ñun lislaam rek a ñu fal kon képp koo xam ne yaa ngi jug di liggéey lislaam même bu doonoo Sëriñ Moodu sax man damay lax saay topp ci ginnaaw rawate naa moom mii nga xam ne daf maa jege ci dara jege ma ci xarit jege ma ci lépp kon ñi ngi koy ñaanal yàlla mu gën a dëgëral taxawaayam gën a dëgër ab wooteem gën ko yaatal fii day siin gii day bari na sëriñ soo xam ne bi bari ñu fi tànk de lim fi man nii de bari na ñoo xam mënuñu ko ndax man sama ñaari waajur day xam naa ni ñu leen njëkk seen bëriwul muy Sëriñ Moodu Farmata moom Sëriñ Aafiya ak Sëriñ Abdul Akram am na ñoo xamante ni bi jotaay bi xam naa ne ndax kuñ daan Ablaay Fay Jaarix moo nekkoon jëwriñam fii mu ngoog kon xam naa ne siin xam naa dara waaye lii fi Sëriñ Moodu def day bari na ko fi jiitu te mënoo ko fi te moom def na ko fi kon loolu dimbalu yàlla la kon nag képp koo xam ne yàlla boole naa la ak moom na nga xam ne am nga wéeruwaay bu dëgër na nga taxaw na nga góorgóorlu na nga góoli sag laxasaay te xam ne lislaam loolu rek la ñu ngi sant mboolem ku fi teew di ko ñaanal di ñaanal nag Sëriñ Moodu yàlla gën koo dëgëral gën koo taxawal lislaam bii mu woote suñu borom may ko ci lu kawe jortam ndax lii mu fi def de bu doon di wut si alal du ko fi def ñun gis nañ ko li mu fi def bu fekkoon ne alal lay wut si yéen ñii wallaahi du ko fi def waaye daf leen a bëgg a dimbale bëgg lislaam am fi taal bu leer kon nag loolu yéen ñu mu fekk si yàlla na ngeen ko xam am jamaate xamoo ko nag ñàkk ko te bañ ko xam moo gën yéen nag am na lu leen dikkal muy tawfeex suñu borom ak ndimbalam su ngeen ko téye te jariñoo ko alhamdulilahi rabbil alamin su ngeen ko sàgganee nag sàggane seen jariñ rek kon ñu ngi leen di soññ Sëriñ Moodu mii lépp loo xam ne woone leen ci lislaam na ngeen ko ca wuyu ndax lim leen di woode seen njariñu tey la seen njariñu ëllëg la kon ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen gën a jàpp ci liggéey bi yéen ñi nga xam yéen ko fi nekkal te nga xam te yéen la ñëw di dimbali seeni doom na ngeen bàyyi njaboot gi ñu ñëw agsi bu kenn paña doomam nañ leen bàyyi ndax ndimbal rek la nañ leen jàngal lislaam yéen ñi fi nekk na ngeen bëggante ngir lislaam na ngeen bëggante ngir yàlla su ngeen ko defee li Sëriñ Moodu bëgg ci yéen da ngeen ko am kon ñi ngi sant ñëpp te xam ne wax ju li ci dëng nag ci man mii la
waaye sama yéene mooy defar ak wax lu baax ñi ngi jégalu ñëpp tey baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdou Latif mu sëriñ Mouhamadul Mourtada mu jox ñu ndigal rek ñu yëkkatil ko ay kàddoom. xëy na kàddu yi moom loot nañ ci lool ci jotal ko ndax ci bërëb bi suñuy kilifa rek ñoo fi nekk. sëriñ Maamoun moom sëriñ Abdul Ahad di sunu waajur ñi ànd ak sunu waajur sëñ ak sëñ Xaas ak sëñ Mouhamad Ahmad Mbacke moom sëriñ Amdi ñi toog ci seen kanam wax danañ ci xaw a lott lool waaye nag ñu jotal kàddu yi sëriñ bi rek mu jox ñu ndigal ñu yëkkate ay kàddu sant sëriñ Mouhamad Mbacke ci jëf ju am solo ji mu jëf fekk gox yi lislaam néew woon fi doole lool mu ñëw ngir bokk ci ñi koy yeesal ko fi bam am fi du yaatu fi te li jiitu nag mooy daara te tund yi ni jaar yëpp ba ni egsee fii yëpp gunge na leen ci loola ndax jël na ab jàngalekat andil leen ko wëlbati ko ñuy jàng di xam seen diine te loolu dara gënu koo màgg ndax ndaw ñi sëriñ bi da leen a bàyyi woon xel lool bañ ba ci tasawuf sixaar ab tijil na leen ci ab bunt yaa ayyuha subyan la taqtasilu anil huda wa bil ulum istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilawa wajtanibu majalis as-saxaawa dafa wax ni yéen ndaw ñi bu leen saxloo lu dul ak njub waaye na ngeen saxloo xam-xam te na ngeen saxloo ak mokkal ak wattoog lépp li ci biir rek xëy na bañ a guddal moo tax tariwul bunt bépp waaye kon ñi xam ni ndaw ñi am ngeen aw sas am ngeen kilifa gu mat kilifa gu leen ñoddi ci ngeen teg leen ci yoonu njub te loolu rek mooy li ab solo te lépp li muy jëf lépp nag lislaam rek moo tax ndax lislaam nii rek la doon doxe dan bi saxaabe yi bi nu fi nekkee doon nañ def xool tund wun mën a xool gis ni lislaam néew na fa doole danañ fexe ba ubbi fa bu jaree bu dee yaatal nañ leen ñi ñëw samp fa diine samp fa kenn mu nekk fa ngir yaatal fa diine waaye bu dee xatal nañ leen tamit dañ koy jëflante ak ñoom jihaad ak ñoom ba jël dëkk ba teg ko ci ay loxo waaye duñ ko bàyyi noonu te noonu rek ba tey du fi jóg wa jaahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim bu dee ginnaaw jihaad nag amatul nag moom na ni suñ borom dajaa bañ bakkan la mujjee bi amwalihim seen alal la jiital doo kee teg seen bakk kon nag alhamdulilah lii ci jihaad yooyu la bokk rek man mën na noo wax ne ca la bokk kon ñu ngi lay ñaanal suñ borom gën laa kàttanal gën laa dëral li nga fas yéene liggéey ci diine lislaam ji liggéey ko ci ëttub Sëriñ Tuubaa bi yàlla na la suñ borom kàttanal dëral la ba lañ ko yéene nga matale ko ak yéen ñi ko ànd ak moom ñëpp yéen ñëpp nag am ngeen aw sas ndax ku am kilifa gu boo xam si day jàmbaar te yooni kenn mënu ko ja ku ko am da nga war ngaa takkaat sa ndigg bu baax yooyu bul bokk ci ñi koy rusloo na nga ku bokk ci moom wala nga aju ci moom foo nekk na nga wane ni royukaay nga war ngaa am jikko joo xam si nii ku la gis rek xemmeem la roy sëriñ bi fekk nañ ko ci bërëb yu fasantikoo yu wute yu bari waaye fi ñu ko mos a fekk gis nañ mu taxawal fa loo xam si nii képp ku eb julli rek bëgg nga ca ndax dana fa taxawal daara néegub yàlla dana ko fa def te loolu rek dafa doy sëkk te loolu lam cey def gisu ca dara boppam te fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara waaye man yaxmal misqaala sarratin saran yara man xamile saalihan fa li nafsi kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal sëriñ Abdou nee na mu ngi lay ñaanal bu baax suñ borom gën laa kattanal gën laa dëral li nga fas yéene liggéey lépp suñ borom kattanal ba nga matale ko ci barkab sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu